asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. tey nag professeur dañuy ñëw ci huile essentielle boo xam dañoo bëgg ginnaaw ba ñu la nuyoo ziar la nga wax ñu lan lay jariñ. te huile essentielle bu disponible la xam naa garab yi ñu bëri duñ ko xam. mais huile essentielle bu ñuy jaay la fii la waaw. muy anis vert. bëggoon ñu wax ñu ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokku internet yëpp. waaw anis vert bëri na fi boo demee ci ñuy jaay huile essentielle yi. même garab gi sax am na fi dañ koy jaay boo ne leen huile anis vert laa bëgg. huile essentielle bi am na fi garab bi am na ñu koy jaay noonu aussi boo ci bëggee kilo wala liibar. dinañ la ko jaay ci jaaykatu yenn garab yi surtout. du ñëpp ko am nag. mais huile essentielle la boo xam ne moom dafa fort aussi dafa un peu toxique. dafa xaw a toxique. moo tax ñu koy utiliser ñu bari. mën na leen indil yenn conséquences yi. ci ni ñu koy utiliser moom kese mooy li ñu doon wax rek. ci début bi ni huile essentielle. kenn du ko utiliser moom kese. da nga koy jaxase ak leneen. léegi nag bii nag daf ñu ko gën a wan huile essentielle anis vert. ku ko utiliser moom kese mën na dem ba indi la ay paralysé. wala mu indi la ay problème mu nerf. donc gis nga. moo tax dafa fort à forte dose dafa toxique. donc moo tax boo koy maase wu wala nga di ko naan. toujours dafa am loo koy booleel. moom dina bokk na ci. day joxe appétit. maanaam ñi nga xam dañoo manqué appétit. mën nañ koy utiliser buñ koy utiliser dinañ am appétit. ñi nga xamante ni dañoo amee ballonnement aussi. mën na leen saafara. ñi nga xamante ni dañuy am des règles douloureuses. jigéen ñi nga xam ne bu ñuy gis mbaax. day metti ñoom it mën na buñ koy utiliser mën na leen saafara ci loolu. ñi nga xamante ni dañoo amee asthme. wala crise d'asthme. bu crise bi ñëwee. wala bu ñu sentiree ni crise bi mi ngi waaj a ñëw parce que asthme am na ñoo xam ni bu ñuy waaj a am crise bi rek dinañ ko sentir. donc soo ko defee mën na dem ba crise boobu dootul ñëw wala bu ñëwee dootul la sonal. ñi nga xam ne dañu amee migraine. muy boobu buy metti di leen faral di dal lu ci bëri. bu ñuy utiliser anis vert boobu mën na leen a saafara. soit di ko naan ak di ko maase seen bopp yi quoi. ñi nga xamante ni dañuy amee les coliques muy genre biir buy metti moom it bu ñu amee anis vert boobu mën na leen a saafara ci bu baax. ñi nga xam ne dañu amee palpitation. palpitation suñ ko waxee mooy fit buy tëf-tëfi nga xam ne day mel ni sa fit bi day tëf-tëfi noonu. parce que xam nga Sénégal moom ñu bëri jànguñu français. soo ko waxee noonu mën naa am duñ ko comprendre. mais boo ne fit buy tëf-tëfi am na ñoo xam ne sax te loolu lañ lay wax sama fit bi daal day mel ni tëf-tëfi. noonu lañ ko xamee wax kay léegi loolu la ñuy wax palpitation. xam ne ni muy battre mooy gaaw. loolu la ñuy wax palpitation. loolu aussi une huile essentielle anis vert bi. baax na ci. ñi nga xam ne dañu amee problème mu sëqat aussi. huile essentielle anis vert bi baax na ci. ñi nga xamante ne dañuy amee vomissement maanaam di wàccu. wàccu bu bari. moom it baax na ci. ñi nga xam ne dañuy faral di tiflu lu bari. moom it baax na huile essentielle baax na si ñoom. jigéen ñi nga xamante ni dañuy am doom. mais suñu amee doom seen ween du am soow. ñoom it bu ñu utiliser huile essentielle bi. anis vert bi soow bi dina yéeg ba bébé bi dina mën a am kii. dina mën a am soow. donc yooyu daal lañ xam ni huile essentielle anis vert. am na ci ay njëriñ yoo xam ne yooyu mën na ko saafara. d'accord incha allah. loolu moom am na solo macha allah. te disponible na ñuy jaay arôme yeeg yooyu dañ koy. waaw ñiy jaay rek. bio yi. waaw bio yi waaw. toujours yàgg nga leen ko tegtal defe naa. buñ fa demee muy Kaas ba ak ñoom Marietou ak ñoom Mansour defe naa Gédo. boo bëri na daal ñuy jaay léegi huile essentielle moom boo tapé ci internet huile essentielle Sénégal wala Dakar. waaw kay ñu koy jaay ñu bëri dinañ génn. ci internet bi dañuy gars yi léegi comme dañuy livrer. waaw mën nga commandé ñu la sa kër. soxla ngay dem di leen wëri sax. waaw ku mel ni ëttu nature boo fa contacté ñu livrer sa. ñu livrer la waaw. voilà comme noonu. waaw léegi jamono moo toll foofu Pape. daanaka moom. waaw nit ñi tamit dañuy ànd ak jamono. dañuy ànd ak jamono c'est-à-dire léegi kenn dematul fenn di ran. waaw am na ñoo xam ne Pape. li yokku seen feebar mooy. dem ci tradipraticien par li ma gën a bañ. nekk fa 50 personnes 100 personnes nga jël ticket 100 wala 200. am 70 ans. wala 80 ans. toog fa suba ba ngoon. waaw naan la 8 heures laa fi ñëwoon ba 4 heures si ngoon. waaw mais loolu feebar nga fay jëlee feebar même boo gisee feebar nga fay jëlee mais doo fajoo. c'est-à-dire que il faut ñu am accessibilité. c'est-à-dire ki feebar moom na ñëw bay boo ñuy def man ni may def di def par rendez-vous. waaw nit ki bu ñëwee rek gis la bu ñëwee du fa fekk kenn wala bu fekk fa benn nit wala ñaar nit
wala ku ñëw kenn nga fay fekk wala ñaar. waaw da ngay tas nit ñi ci semaine bi. waaw mais ku bëgg a ñëw rek ñëw loolu. dafa xewi quoi dafa xew yooyu jamono weesu na foofu. ñu ci bëri tamit nga leen di livrer. waaw 90% clients yi leen di livrer. waaw comprendre nga. waaw mais ak aussi Pape il faut ñu dawal yërmande. bon man comme ñi nekk Touba. wala ñu nekk Kaolack wala ku nekk Ndar nga ba koo ñëwloo. waaw day metti. te bu ñëwee nga xool même garab bi nga jox ko garab mu dem. nga yónnee ko garab gi. te même garab bi nga koy jox c'est-à-dire xam nga feebar bi wax woo na la moo la jot. waaw c'est-à-dire xam nga. c'est vrai Sénégal moo naqaree defar moo naqaree liggéey. yenn saa yi nit woo la naan la doon damaa bëgg consultation ma ne ko li ñuy def nii consultation la parce que yaa ngi may woo maa ngi lay tontu nga may laaj say feebar ma lay wax. donc c'est que kay da ngaa fayul xëy na soo ñëwoon di nga fay di nga dagg ticket fay. consultation gratuite mais gratuite la parce que yaa ngi may woo li nga may jël sama temps yëpp yaa may expliquer yëpp. ba ma xam sa feebar wala naa jox garab. donc boo ñëwee boo ñëwul même garab bi laa lay jox. exemple. donc kon. nit ñi dañoo bëgg déplacer. waaw loolu ma xam naa. waaw léegi nag jamono moo weesu yooyu. léegi yow yaa ngi Ngaay yaa ngi Louga yaa ngi Kébémer wala yaa ngi Casamance. professeur hémorroïde garabu hémorroïde day génn jël nañu garab bi tegal la ci oto yi mu ñëw bon. même pas 24 heures nga def sa garab léeg-léeg tam di nga leen di comprendre arnaque bi bari ci affaire yi dañuy defe ne des fois lii bu ñu joxee seen xaalis garab bi du ñëw wala. waaw mën nañ defe ne kuy arnaque la quoi. ok professeur xam naa daa yomb comme d'habitude rek bu ñu ko toppee du sotti. ñu bàyyi la nga tàggatoo. xam naa tàggatoo bi tam comme ñu fàttali rek muy ni ñuy utiliser huile essentielle bi. waaw ni ñu koy waxee rek huile essentielle toujours waxoon nañ leen ko mais tey moom dafa particulier parce que wax nañ leen ni huile essentielle anis vert bi soo ko utiliser moom kese mën na la indil yeneen jafe-jafe yi donte ak yeneen huile essentielle yi mais huile essentielle yàgg nañ ko wax bu fekkee problème mu massage la da nga koy massé wu sa tànk wala sa bopp wala yaa xam fi nga ko bëgg a massé wu da ngay jël huile essentielle bi ak beneen huile boo xamante ni mooy bi la neex maanaam huile d'olive exemple nga jël ko nga jël huile essentielle bi boole leen. massage di frotter bu fekkee fii ngay frotter wala loxo yi wala tànk yi yaa xam. bu dee massage. su dee lu ñuy naan aussi waxoon nañ ko toujours. da ngay jël sa benn élément boo xamante ni lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la. su dee ndox la baax na su dee lem la baax na bu dee suukar la baax na bu dee mburu la baax na nga def ko ci. doo koy lekk noonu. mais kenn du ko jël moom kese noonu. dañ ko jël directement. dañ ko jël directement. loolu leer bu fekkee xale yi tamit ñuy wax ne xale yi ndaw yi. ñu ko éviter di leen koy jox ñoom bokkuñu ci huile essentielle yi. ñu amagul 5 ans 6 ans yooyu. dañ leen di bàyyi ci huile essentielle buñ koy utiliser. donc loolu daal mooy recommandation yi. d'accord leer na macha allah kon professeur ñu lay remercier. merci di jox rendez-vous ñi ñuy suivre ci vidéo bi di ñëw incha allah. incha allah merci jërëjëf.